سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هل في الورى بسم الله الرحمن الرحيم. سكن المصطفى؟ إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن فلا هادي له، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه وأمته وسلم تسليما. مبوك جلجي مبوك طالبي نيو كو باخو ديف ديل سيوات ناني اك يين تي وقت و خامي ني الاسلام سيقيتنا اب جيغو يون مي دي يون موريت دافاتي جالوري تي خو نو ماك ييغا خامي مو تي خيو فالمصطفى تي ليپ دي او يو ليپ دي اك باخ ليپ ايتام دي ترانغ نيو يين تي بيس بو ماغ بو خامني الشيخ سيدي مختار سيرن شيخ ماتي لي مباكي المصطفى ورسال الخطيب موكو دون عمل دون كو غاني نجابوتو سيرن محمود المصطفى جيب دون كو غاني تام يونو مولد ويب رواتينا الشيخ عبد الفتاح ميغا خامني مودي خليفه سيرن محمود مباكي غاني فاطمه لولو امون ناك تي ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru octobre 2007 mu di ngan go xamné itam cheikh abdul fatah yi nga xamé ni serigne cheikh wax nako ko kep ko xamné war nako yek rawati na jabotou cheikh mamadou mustapha yegal na len ko yegal ko tamit xaritam wëllëreem serigne muntaka mbake momitam mu def ci ay taxawamat danañ gis lepp ci kanam wax ko itam tawam bi nga xamné modi jeewriñam di الشيخ محمد المصطفى مباكي مام سيرن مباكي محمد تام واخكو راكام ييغا خامي ييب ньо نيك تي گناوام موي سيغ عبد الرحمن اك مبولم اي راكام واي تام فاتي ووت نجابوتو الشيخ محمد المصطفى ييب ليكو دالي تي الشيخ احمد المختار سيرن شيخ مباكي مدينه اك ييب بونتو كير بو خامي تي بونتو كير الشيخ محمد المصطفى يي لا واخ دغ ياغ واخ دغ يالا ييغال نا لينكو كين كو نيك تيو تي تيواي بو تخيي نيك تي بيسوب لو 27 ci njitul baymor bi mi nga xamne moy secrétaire à l'organisation de fédération bi yene nga gis nonu bu juroom ñaari waxtu joté serigne bakka diouf ak serigne ablaye diallo di poster organisateur yi and ko wa wilay yi ci kenn ku nek fa nga wara taxaw ak nang fa wara taxawé nit ñi na tambalé ñew kilifa yi cheikh ci ngeen gis nonu serigne diar fekk mu ñu ak serigne safa do jor ñu cheikh yi ñom ñep ñu téla ñew lool ngir téru sa gan gu mag gi nga xamné tay moy ñew fi ci Taif wax deug yalla muy jotaay yo xamné ku ko sétlu da nga xamné jotaay la yo xamné yoon wi dundu na ci jotaay la yo xamné itam islam di bëgg na ci ñu sétlu kilifa yoyu ñu tok ci wettu seigne Mustapha gay kenn ku nekk bi mu ñëwé wax deug yalla di woné mbéktém di woné itam akhiram di woné itam pastifam ci takku guñu takku ci andu guñu and fas yene digal li ni nga xamne non la ko serigne bu bëgge ñu doxale ko modi téru gandi and ak wax deug yalla pass pass and ak dogu ñu gis non tamit serigne muntaka mbacke mom cheikh mom sir di ab khalifa mom itam bu mu ñëwé wax deug yalla ko téla ñëw la ndax juroom ñetti waxtu ci suba ci suba le 27 bu fa la ko fekk ngeen gis ko non muy dooro aksi wax deug yalla mom itam di ko xamne taxawayam ci yoon wi taxawayam ci islam bi waye taxawayam tamit ci wetu domum ji nga xamne modi serigne abdul fatah mbake taxaway la bo xamne bu ragneku la serigne muntaha mbake di dooro aksi nonu ci taif taif bi nga xamne wax deug yalla dekk la bo xamne cheikh mamadou mustapha moko sanjon ci 1939 ngir serigne muntaha nonu mu dugg ci buntu keur bu mag bi ngeen gis jumaa ji wax deug yalla fi mu tollu di liggey bo xamne serigne mbacke mohammed moko taxawalon ba ñepp gis ko wax deug yalla te musu ci yëkëti kaddom di ci laaj dara
waye anduko talibi ak bokk julli yep ak mbokk talibi yep wax deug yalla serigne abdul fatah itam ci serigne bi joge liggey bi taxawut ben yoon ba yeneen ko gis nonu wax deug yalla bo jubé tay soro yi ngay ñëkka gis serigne muntaha ak sina nonu wax deug yalla tok jotaayam bu tedd bi jotaayam bu yuw bi serigne barim ben fek wax deug yalla gatanduko mudi ab xaritam wax deug yalla itam li dafa bok ci li nga xamne day dundal ak mbokk li dafa bok ci li nga xamne itam day dundal l'islam ndax wax deug yalla xewu tol ni bu serigne muntaha yekete jego yi mu yekati ñew taif wax deug yalla dana don lo xamne mbegu mudi yep lay don waye dana don mbegu talibu yep waye dana don tamit lo xamne mbegu l'islam waye mbegu cheikh abdou fatah la ak jewri ñam yi nga xamne ñoo top ci gannaam yep mudi gis bo xamne dal wax deug yalla jangum alquran mi tamit gis ngeen ko ñoom itam bi juroom ñaari waxtu jotté lañu tambali dekkaluñ ko bi ni sëriñ bi démé ci dimanche ji wax deug yalla jangum alquran mi xassay bi dafa doon lo xamne ni dekkul ben yoon té lolu tamit aada la jo xamne luñu xamé mourid yi la fepp bo xamne kilifa yi dañ fay dajé lañ koy ubbé diko ko tejé jangum alquran ak xarit ndax fi nga xamne serigne touba tegon na fa alquran ak tamit tag yi nga xamne tagon na ko yaronte bi sallallahu alaihi wasallam fi nga xamne tollu na fi talibé yi ak li nga xamne itam talibé yi dañ ko ci doliko ci gëna jëg suñu borom serigne abdou fatah nak ñu ngi non bu nuyo ak serigne muntaha mbacké kon ñu bayi leen wax deug yalla ci nuyo bu tedd ci jotaay yu mag yi nga xamne wax deug yalla ci jotaay yu symbolique yo xamne ni wax deug yalla lepp aw yiw la lepp itam tarangal lepp ak mbax la lepp doon lo xamne rek day dundal yoon wi wax deug yalla te diko yok ci anam yu nek dañ ko ñaanal daal ñoo ñe ndam ñoo am moom ko ndax jamono yi kurum sax mel na dégg metti wona way lekk ko tamit daal ci dañoo nekk dëgg day tam dëgg xamul yalla té lu leen neex lañuy wax seen ci dara té ñoo lañ bëggo dëgg té ci ci bari lañ neex ñoo yi wa la doon ñaan rek wa alhamdulillah ni mu ko tay la yapp